yéen murit yiy liggéey ci toolub yàlla bi maa ngi leen di gis bu leen di bëri jotaay fi man daa fekk ni jotaay yu bari yi ci wane wi njariñ nekku ci te lu njariñ nekkul lora nga ca taalibe buy liggéey dafay jëme yitteem jëpp cib liggéeyam su noppee liggéey na fopp téereb xasidaam wala muy sikar def xalaatam ci boroomam mooy jotaayub jigéen ñi mooy po tey ñaan di yeesalaat tey fàttaliku fu mu toll la ko tax a jóg te muslu ci seytaane tey waxtaan ak mag mu xam ak taalibe te laa biir di jàng yar fu mu toll tey takkook teggin bañ a gis jëfam lu dul sàkku ngërëmal yàlla mi lépp na ci moom bañ a yaafus bañ a yokkat te tey bànneexoo ndigal du neex waaye topp ko ak bànneexoo ko ci ngay amee dara la ngay wut yéen it bu leen nax seen bopp futti ko leen te ñeme ko soobu leen géejug muñ te ndegam bëgg ngeen a jàpp jëndi ngeeneel ya dee leen bëri lu ngeen di sikkar dina tax a jege yàlla dina dàq la na mu xol dina indi mbég dina musla ci seytaane muñ metti na waaye ku muñ sàkku metti na waaye ku am bég sàkku leen xam lu dik taalibe te wut koo doon te nuru kuy sàkku bu leen rëyloo laaj ku leen gën a xam ak taalibe ndax yàgg ci taxu koo xam judd ci taxu koo xam ca yàlla kenn du ko am cim naflaay wala bànneex bala ko kenn am di xam li la ko may wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waaw dañ ko defoon ci wolof xaala Cheikh Aliou Fall Mbawar li mooy bataaxal bi Serigne Aliou Fall yónnee woon Mbawar jëmale ko ci ndongay tërbiya ya fa newoon wesar la woon ñoo ko def ay way ngir mu neex a mokkal ñoo ngi ci dog ngant képp ku ci gis ab yàq baalu dëppoowul ak waxam di xamle ni way moo bindoo noonu ñoo ngi ci ñaan mu nangul ñu ko ci barkeel ko lool ci kattanu maam Cheikh Ibrahima Fall Mbawar amin bismillahi tay ma dellu leeral bataaxalub waaji ma ñak di ma teral bismillahi tay ma dellu leeral bataaxalub waaji ma ñak di ma teral tur waa di Cheikh Aliou Fall borom Mbawar di doomi maam Cheikh Ibra Fall may sakki góor bataaxalam bam yónne woon ca tool ya daggi murit yay bay ca toolu yàlla ya laa bëgg a way yaatal ko bam tasaaru di ñaan mu barkel ko soril nu réero laa bëgg a way yaatal ko bam tasaaro di ñaan mu barkel ko soril nu réero moo tàmbalee waxam ja assalaamu alaykum ilah anal xadimu xaala Cheikh Aliou Fall borom Mbawar mooy bëgg a wax diglu ko yow mi yàlla ñor yéenu murit yi di liggéeyal yàlla ci tool bi maa ngi leen di gis jëf jël bu leen bëri jotaay fi man amul njariñ te lu amul njariñ xamal loram du dañ taaliba buy liggéey dafay jëmee yitteem ci ab liggéeyam su noppee fab xasidaam ba muy sikar dëkkee xalam boromam bu wéer ba yàlla xëy may koy ngërëm mooy yi dajem jigéen ña moom te mooy yi po di ñaan rabbi di yeesalaat ak topp saa su na muy fàttaliku la tax mu jóg te muslu seytaane bi bañ ñoon yàlla jóg te muy waxtaan ak mag mu xam ak taalibe di ko la biir del sàkku am yaru taalibe te muy taxoy teggin bañ a gisi jëfam lu dul di sàkku ngërëmal yàlla borom mi lépp ne ci moom bañ a yaafus bañ a yokkat kuy wut ngërëm day muñee xas mi lépp ne ci moom bañ a yaafus bañ a yokkat kuy wut ngërëm day muñee xas ndigal lu ñëw mu def ko moom ni bànneex ndigal du neex nangu ko moo di bànneex topp ko bànneexoo ko moom ba ndigal lu ñëw mu def ko moom muy bànneex ndigal lu ñëw mu def ko moom ni muy bànneex mu def ko moom muy bànneex ndigal lu ñëw boo ko defee ne bànneex daa bokkut ak bànneex ndigal lu ñëw mu def ko moom muy bànneex ndigal du neex nangu ko moo di bànneex topp ko bànneexoo ko moom ci ngay amee dara la ngay wut yàlla moom mooy xàmmee
bu leen di nax seen bopp leen laa leen di wax futtiku leen ñeme ko soo bu leen fax bu leen di nax seen bopp leen yéen laa leen di wax futtiku leen ñeme ko soo bu leen fax ku bëgg am jëndi nga neel na soobu ci géeju mun wat naa ni kon mu jàpp de leen bëri lu ngeen di tudd yàlla te mooy zikar di la ilaha illallah sikar dafay tax am murit jege yàlla di dàq ay lëndëm ci xol jox yàlla di andi meg di musla ci seytaane yàlla nañ ci sax te mucc ci seytaane di andi meg di musla ci seytaane yàlla nañ ci sax te mucc ci seytaane muñ metti na waaye xamal ko muñ wut metti na waaye xamal ko am siiñ sàkku leen xam luy taalibe te wut ko donte niru waajuy sàkku bu leen di rëy loo laaj ku leen ko gën a xam ak taalibe yàgg ci tax ti koo xam bu leen di rëy loo laaj ku leen ko gën a xam ak taalibe yàgg ci tax ti koo xam ndax taalibe yàgg ci taxti koo xam ba tey itam juddu ci taxti koo xam te yàlla mi kenn du ko am cim naflaay ba bànneex yaay napp yow bul bañ a tooy te yàlla mi kenn du ko am cim naflaay ba bànneex yaay napp yow bul bañ a tooy bala ko kenn am di xam li la ko may sa xaliyu mooy ki ko wax maa doon way ba taaxalam ba mat na wasalaamu aleykum wa ilax anal xadimu cim naflaay ba bànneex yaay napp yow bul bañ a tooy. wala ci bànneex kii napp bu mu bañ a tooy. wala ci bànneex kii napp bu mu bañ a tooy. wala ci bànneex kii napp bu mu bañ a tooy. wala ci bànneex kii napp bu mu bañ a tooy. waaw wala ci bànneex kii napp kii su ko amee ci nan nga ko waxee. cim naflaay. te yàlla mi kenn du ko am cim naflaay. waaw wala ci bànneex kii napp bu mu bañ a. wala ci bànneex. waaw bi nga daan sikar dafay nan noo ko waxee sikar dafay tax am murit jege yàlla. boo ne woon sikar dafay yóbbu murit ci yàlla. dàqal ko seytaane xamal ko yëlla. dàqal ko seytaane xamal ko yëlla. murit da nga ci yokk rek mën nañoo delloo. mën nañoo def boobu nag rofaat bi ci gannaaw bi nga wax mën ngaa rof boobu ci biir. sikar dafay yóbbu murit ci yàlla. dàqal ko seytaane xamal ko yëlla. xamal ko yëlla. yàlla xam nga mooy li yàlla. boo demee ci yàlla daal di xam yàlla da nga dégg ñaan xam leen yàlla. dàqal ko. xamal ko yàlla. waaw dafa yóbbu murit ci yàlla dàqal ko seytaane xamal ko yàlla. xam nga def ko mu mel ne bànneex it xam nga lu mel ni loola te doonu ko ba tey doonu ko. da ngay gis lu mel ni. def ko muy bànneex. waaw def ko muy bànneex. ndigal lu ñëw mu def ko moom muy bànneex. boo ko defee mu mel ne bànneex day nuroog moom te du ko doon. mi ngi mel ne boo giseen ko nuroog sa soxna rek alxeyri du ko seen diggante. waaw. mooy bataaxalam ba mat na wasalaamu aleykum wa ilax anal xadimu. loolu ci tàmbali kon moo tax ma wax la ko loo ci wax ku ci gis la. ab yàq. wala wax joo xam ni wuute naa kay waxam. waaw yaa xam du yàq sax de waaye ku ko mën a defaraat. waaw kay waaw kooku mooy maa ngi ci dongante ku ko mën a kii. yaa ko ci dugal. waaw wax la ni waaw kay dëgg te fexe kay mooy baax. waaw. dama ko tëjee ay ñaan. pourtant muy fii lay tëjee di ñaan ne la Seex Faal Mbawoor puutaa yu Seex Xallu yu Faal borom Mbawoor yàggi fi lool di gën a wér gën a sawar di te gindi ñu jubal ñu dolli noo ticër yàggi fi lool di gën a wér gën a sawar te gindi ñu jubal ñu dolli noo ticër Seex Xallu yu lee mu bëggoon daaray Mbawoor yéenem je yàlla nanga ko matal ñoog yow bu wóor Seex Xallu yu yàlla na la may murid yu wér yu kàttanu nangoo liggéey fii ci Mbawoor ak Mboora ak Gébb ak Jolof ak Géefa Mbuur ak gi ci Tàmbaag yi ma xam ak yi ci Tàmbaag yi ma xamul borom Mbawoor
آمين يا ربي بحق وجهك يا واحدا ليس يرى مشبهك foofu lañ ko tëj ليس يرى مشبهك moom boo defoon laysa yaraa limislika لمثلك lam yabdu misla Mustafa lam yaati yàlla lu wax laysa kamislihi shay'un waaw ba tey bu la neexee def sib fukk ba noppi defaat loolu waaw wala nga bàyyi bi nga def rek waaw jëlal bi nga defan rek آمين يا رب بحق وجهك يا واحدا ليس يرى مثلك limislika لمثلك waaw ليس يرى لمثلك kenn du gis ku mel ne yow sun borom ne moom waxal ko boppam laysa kamislihi shay'un dara nuróowut ak moom day wax subhaana rabbika rabbil ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin nu ngeen ma caricature rek yoruma boobu melo xam nga sëñ bi dugal na ko ci son photo kii mat la bu faw sëñ nu mu koy wax ne misloo farum naa misloo walam najjit xam nga da ko wax ne ngeen ñu koy sàkk waaye xam nga ne moom seetut keneen waaw farum naa misloo walam najjit moom da xalaqallaahu bilaa tardid istiwaa maa aataakum rasulu fa xuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahuu mu ne ko fakul ma nu mu koy waxee jëlan ñëwoon na léegi de xanaa nu mu koy waxee nu mu koy waxee aataana wa ablana axsaale si aataana wa tarka man anfihi nahana ak saakonu kunna fi arakat muqtadiyan bi sunnatin wa sakanat waaw axsaale si aataana mooy wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu mooy axsaale si aataana wa ma nahaakum an fantahu waaw axsaale si aataana kullu man nu mu koy waxee de axsaale si aataana wa tarka man nahana wa nahaa anil munkar jooju mu wax ok